أنت ربي وكنت لي بمداد لك سوري لجنة بمداد. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyoo fi ñu leen daan nuyoo comme niñ nga ko daan defee ni ma leen ko waxee woon léegi rek ñu ngi fii Massalikul Jinaan fas yéene ànd ak waa fondation Sopp Serigne Saliou ñu ngi toog ak suñu kilifa suñu xarit suñu lépp Mouhamadou Alamine Bara Mbacké ibnu Cheikh Saliou Mbacké xalifa Serigne Saliou Mbacké tey nag comme ni ma leen ko waa waxee saa su ne ñu ngi fii Massalikul Jinaan dañuy àndandoo dalandoo kilifa gi fas yéene waxtaanee yoon bi Mbacké nuyoo ñu lay ziar. ñu leen nuyoo ak ziar tey ziare mbokki jullit yëpp fépp fa ab jullit mën a nekk ci réew mi ak bitim réew di nuyu it mbokki taalibe yëpp di ñaanal alxalifatu Sénégal de Mouridiya Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te mbaar na ko wér ak mboolem kër kilifa diine yëpp incha allah yaa am mbégte lool it ci teew gi ñu fi teew tey sant bu baax a baax daal mbégteem cant la di la nuyu yow it barakallah. jërëjëf Mbacké macha allah ni murite na lool xanaa rek bëggoon nga wax ñu Mbacké dañoo bëggoon xam lan mooy sa taxawaay ci fondation Sopp Serigne Saliou. waaw sama taxawaay ci fondation Sopp Serigne Saliou mooy gis seenu doxin wi nga xam ne moom la ñuy doxee ci seen diggante ak sëriñ bi te ku tedd ki Cheikh Saliou Mbacké daa wax ne liggéeyal Serigne Touba du ci yërëm kenn ndax njariñ li mu xam li nga xam ne mi ngi ci liggéeyal sëriñ bi te Serigne Touba wan ko te it képp kuy liggéeyal sëriñ bi mu xam ne it njariñ loolu di nga dajeek moom moo waral mu ne du ci yërëm kenn kon bu ñu gisee mbooloo moo xam ne boo xoolee seenu ba ñu sosoo ak léegi yàggul ndax at lay tollool ak tuuti mbooloo mi yegg fii loolu rek ab tegtal la ci lu liggéey bu sëriñ bi nangu la ñaareel bi it ab tegtal la it ci ne ñoom ñi ngi ci yoon wa ndax buñ ca nekkul woon it kenn du leen wuyu si kon bu leen mbooloo mu toll nii it wuyusee dinañu xam ne it ne liggéey bi ñu nekk it liggéey bu sunu borom nangu la waaye liggéey la boo xam ne ñoom ñi ngi ci yoon wi ñu ñëw ànd koog it sunu waajur wa Serigne Cheikh Saliou Mbacké di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mbaar na ko wér ñu gis it jëf yi nga xam ne jëf nañ ko ci ndax seen ziar bi bañ ko amalee ak léegi taxu koo yàgg bi ñëwee ci sëriñ bi it indi nañ fa addiya ju takku ginnaaw addiya ji it am na ay naal yu baree bari yoo xam ne ñoom ci seen bopp sombi nañ ko loola mu nekk liggéey boo xam ne sëriñ bi la waroon ndax moom moo fi nekkal sëriñ bi ku tedd ki Cheikh Saliou moom moo ko fi nekkal nekk ay naalam bu ñu gisee mbooloo moo xam ne dañoo daje ngir yann lu baree bari ci liggéey boobu sëriñ bi yann wala aslëf it ci liggéeyu sëriñ bi loolee day doon sunu mbir ndax liggéey bi sunu liggéey la dañuy jàpp ne lépp lu fondation bi di def it ñun ñoo ko waroon a def ñun njabootu Serigne Saliou kon ñoom bu ñëwee tàbbi ci loolu ngir ànd kook ñun dañ koy jàppee sunu liggéey loolu mooy sunu taxawaay ci biir fondation bi ndax day sunub liggéey di sunu waar ñu bokk ëtt bi bokk ki ñu yaakaar bokk ki ñu liggéeyal te mooy Cheikh Saliou kon dañuy jàpp ne liggéey bi sunub liggéey la moo tax lu munti amit dañ ciy teew loolu mooy sunu teewaay ci biir. voilà kàddu leer na rafet na lool boo déggee sëñ bi lim seede ci yoonu Mouride gi ci wàllum fondation bi kon ñu xam ne fondation bi lu am Pastef moo tax ñu taxawal ko loo xam ne tamit pour jariñ la xanaa rek Mbacké bëggoon nañu maanaam fondation bi lan la uteeg yeneen fondation bi yan réalisation la defagum. waaw yàgg nañoo gis mbooloo muy dox ndax daayira yu jokk ci kër gi bari na daayira yu ñu xamit bari na daayira yuy doxit bari na te ñoom ñëpp it ñu ngi ci aw yoon waaye amaana fondation bi dafa wuteeg mbooloo mu baree bari aw doxin wuteeg mbooloo mu baree bari it ay naal wuteeg mbooloo mu baree bari it ak gis-gis loolu nag buñ ko waxee mooy li ñu miinoon ci daayira yaakaar naa ne mooy daje kuréel bisu ziar nga yëkkati si àddee dem jox sëriñ bi amal ziar boo xam ne ñëppay teew fondation bi ñi ngi def ab daje di ziar ji sëriñ bi ñi ngi daje it di kuréel ci gépp fànn goo xam ne naa ngi gis ne daayira yi ci des ñu ngi koy def ñoom ñu ngi koy def waaye dañ cee boole it bari ay naal ak loo xam ne dañ ko sombi lu baree loo xam ne ci liggéeyu sëriñ bi la loolu nag ñu ngi koy door a gis yaakaar naa ne ci taxawaay boo xam ne
ci taxawaay yi nga xam ne daayira yi ñu ngi koy def yaakaar naa ne gis nañ fondation bi ni mu taxawee ak yeneen daayira yi kon yaakaar naa ne liggéey li ñu wute ci ay taxawaay bari na waaye amaana it jubluwaay bi benn la te mooy liggéeyal sëriñ bi kon yaakaar te beneen bi it mooy gis nañu it seenug takku ak seenug doxin yaakaar naa ne am na daayira yoo xam ne seen taxawaay mën naa mat at yu bare te mbooloo mi du yegg si fii kon ñoom bu ñu tënkoo matul at mbooloo mi yegg ci ay junneeg lu topp wala ñaari junneeg lu topp loolu yaakaar naa ne dañoo taxañ li nga xam ne moom la gaa yi daan bay ci diir bu yàgg loolu it li ma waxoon léegi rek day tegtale ne liggéey la boo xam ne bu sëriñ bi nangu la waaye li ñu mën a wax daal li ñu wuteeg mbooloo yu bari moom bari na lool ci sunu gis-gisu bopp rek. macha allah kon déggaat nañ ko loolu yëpp waa fondation bi ñoo koy liggéey di leen ñaanal suñu borom teg leen loxo barke borom Touba barke Maam Saare mi nga xam ne moom lañ dëppee tur boobu ndax kooku moom kenn du ko tuddee dara na Mbàkke dañuy bëgg lool tamit si jotaay bi ndax kontaan nañ lool gis nañ ñu ngi jàng xasida soxna yaa ngi def lu taw feexe lool lu gën a jafe mooy jiital ay soxna nu ngeen koy dundee. waaw xam nga jotaay bi dafa am lu ñu ko ubbee te mooy alxuraan nag amul lu ko gën a màgg ci kaw suuf sunu borom wax ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawmal xiyaamati a'ma la wax xaala rabbi lima xasartani a'ma wa qad kuntu basira ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw alxuraan sunu borom nee na dinañu dajeeg dund gu naqare ci àdduna dund gu tar te dund googu duñ ci man dara te ëllëg yawmal xiyaam bu ñu dekkee du ñu dekkaale ay gët léegi ñu laaj seen borom lan moo waral ci àdduna ñu daan gis tey mënuñoo gis mu wax leen ne leen ba ngeen nekkee ci àdduna da ngeen maa fàtte woon te fàtte sunu borom mooy wan ginnaaw alxuraan di li nga xam ne dañu wax ne ci wéeruwaay mooy li gën a dëgër Sëriñ Tuubaa wax ne wakut bi haadi zalikin wa zalika mooy téere bi ginne aju soobu ju góor ak aju soobu ju jigéen alxuraan it mooy sunu dalel mooy suñu tegtalukaay mooy li nga xam ne day leeralub xol di wuññu njàqare téere bu màgg boobu bu ñu ko ubbee jotaay bu toll nii it doy na ci dalal am xel bi ci desit mooy xasiday sëriñ bi Sëriñ Tuubaa wax ne kitaabati faaxat siyooxa tarbiya wa kullu xayrin wa siyooxa tarxiya sama xaside yi taxaw na taxawaayu sëriñub tarbiya taxaw sëriñub tarxiya sama xaside yi day may ay maqaama kon yaakaar naa ne loolu rek doy na ci ubbee ko it jotaay bu toll nii kon dañ ko ubbee ñaari mbir yoo xam ne lu ci nekk lu rëy la ci jàng ko ci benn jotaay xaside yi dafa bari lu ci sëriñ bi dénkaane ak it lu muy jariñ ab jullit alxuraan it naka noonu féete kaw lépp moom la ñu ubbee jotaay bii nii te beneen bi it mooy ñu gis weer wi ñu ko amal te mooy décembre ñu bari am it ci luñ ko miinee soxna yi it léegi ku ne it xam mbirum soxna ak àdduna ni ñu ko songee ak ni ñu ko attaqué ci yu bari yaakaar naa ne ku mën a fexe ba dajale soxna yu toll nii ci mbooloo mu toll nii it day tegtale it ne jàmbaar dëgg nga ndax it lii ñuy defit lu jafe la surtout it fii ñu koy defee muy Ndakaaru gis nañu lu daje yeeg yu mel noonu lu ci bëree bëri lu jafe la bu ñu gisee it mbooloo mu toll nii it ci soxna yi amal ko daje fi ak góor yàlla it daje fi dundalee ko nii ci alxuraan dundal ko it ci xasida ñi mën ay salaatu ala nabi it def ko loolu yaakaar naa ne mooy li nga xam ne moom la ñu dundalee it bis yi nga xam ne sunu borom màggal la yëpp. macha allah kàddu yi rafet na lool taaru na lool macha allah xanaa Mbàkke rek dañoo bëggoon nga jox loo xam ne dañu koy baaxee àddiya comme lu mel ne que ñi nga xam ne nekkaguñ si te bëgg see nekk loo leen di wax. waaw mooy wax na liggéey bi moom liggéeyub Serigne Touba la te liggéeyub Serigne Touba it yaakaar naa ne murit bu nekk aajo woon na it nekk ci ndax. mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi àndoon ak ay magam àndoon ak mag ñi ñim fi bàyyi woon it ñu gis it ni mbooloo mi it àndeek ñoom liggéey bi it dañ ko woote ngir liggéeyu sëriñ Touba te gis nañ fondation bi taxawaayam ci moo xam ci liggéeyal kër moo xam kër Sëriñ Saliou ndax Sëriñ Saliou wootewul woon benn liggéey bu jëm ci boppam
amul benn kër goo xam ne dañ naan sëñ bi yëkkati alalam di tabax nang sëñ bi alalam yëpp ci yoonul al islam la ko financé woon. liggéeyal sëriñ bi nag mooy liggéeyal islam ñu ci it wax ne mboolem yoo koo xam ne it nekku ci liñ koy wax amaana it mën ngaa nekk it ci beneen liggéey boo xam ne bu mel nii rek ndax liggéey sëriñ bi daa yaatu tool bu yaatoo yaatu la ku ne it man cee bay aw waaram waaye nag liñ ci soññee it mooy fondation bi ci leen rek la nekk mooy liggéeyal sëriñ bi muy lii nga xam ne yan la boo xam ne sëriñ Saliou bàyyee na ko njaboot gi mooy sëriñ Cheikh Saliou Mbacké mu wutu ko ci jotaay bi muy ay liggéey yu bare yu naqaree lim liggéey la bu yaatu boo xam ne ku ne xaj na ci te it ku ne mën na cee barkeelu te it ku ne it mën na cee rootee njariñam te képp koo xam ne it amoon na yéene it liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ca ba mu fi nekk yaakaar naa ne liggéey ba nga xam ne moom la fi daan woote ba tey mi ngi fi loola it damay jàpp ne bu dooleekul it dara wàññeekoo ci kon liggéey bi ba tey mi ngi fi fa mu ko daa liggéey it ba tey mi ngi fi ku amoon yéene ji it ba tey mënees na koo mottali moo tax ñu ciy soññ ñëpp rek ñu gën ca góorgóorlu. Mbacké jërëjëf xanaa da ngay tàggatoo ak ñu doon seetaan aman nañ mbégte ak contentement bu baax ba ñëwaat fii tey ci seen beneen numéro ci seen yoonu murid ak jaar-jaaram ànd ak waa Souriane TV ñi ngi Masalik comme ni ma leen ko waxee fas yéene nañ dugg fépp nag wan leen niñ ko jotaay bi ni mu fiy demee waaye incha allah dañuy ànd ak sëñ bi rek tàggatoo ak moom daal di dugg ci ñeneen ñi incha allah Mbacké nga tàggatoo ñu doon seetaan. ok di leen di jaajëfal mboolem it fu ab jullit mën a nekk ci àdduna ci réew mi bitim réew doon ñu seetaan di topp site bi ñu ngi lay tuubal it kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi di wax ni kàddu yéene la ci lu baax rek yéene ñëpp lu baax loolu moo sabab xëy na kàddu yi amaana it di tuub it teleg wax gi tey nuyu loolu tànd ko gër di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Mbacké allahumma amiin yàlla na ñëpp am jàmm barke borom Touba ñu duggaat ci biir rek fas yéene dem. anta rabbi wa kunta li bi midadi laka suri li jannatin bi midadi. borom Touba comme nañ ko doon waxee rek nee naa leen tey lépp la ñu leen fas yéene wanati incha allah barke xasiday barke borom Touba barke Mame Saliou sama yaakaar tey ak ëllëg tey di bësam ñu fas yéene ànd ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci fondation Sopp Serigne Saliou dafa mel ne benn jëwriñ laa dajeel fii moom la ñu war a waxtaanale am luñ ko laaj waaye laataa loolu rek dañuy dugg dalalandoo ko soxna si dalal ak jàmm ci émission yoonu murit ak jaar-jaaram. auzu billah bismillah ina waliyallah mi cheikh di màggal di ndamoo di siitaro kulukum di siyaar kulu yaay fall kulu baay fall kulu murit sadex waaye di kennal ñi kennal ñaari jëmi kenn di Serigne Touba moom Cheikh Ibrahima Fall di sant Serigne Saliou mi nga xam ne moom dajal ñun ñëpp ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg ngir fas yéene ko liggéeyal ndax kat Serigne Saliou ku ne xam na ne daa laajoon Serigne Touba ndaw ñi kon ñun ñi suñu teewaay fii day yell lool day jaadu lool ñu bokk ci ndaw ñi nga xam ni dañoo fas yéene jóg ngir jël seen lépp jox ko Serigne Saliou. exact man de yàlla ma daanu fii ndax mi ngi tudd koo xam ne aw ma sago ci moom ndax man sama jëmm ji sama ruug yi lépp dama ko joxoon àddee waaye nag Fall baa xam nga ne balaa may ñibbi lépp di nga ko tekki jox ma ko. waaw Fall xam nga ñun moom ay yaay Fall lañu. te macha allah ku ne xam na diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou bañ na ko ba da daan wax moog Serigne Touba ñaari jëm kenn leen daan wax kon ñun bu ñu laxasaayoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba fas yéene liggéeyal Serigne Saliou bu ñu meloo melokaan wi kat du doon luy jaaxal gaa yi parce que ñun ay yaay Fall la ñi dañuy laxasaayu di takku jóg rek di kennal maam. tey barke borom Touba sama xol daa sedd barke Cheikhul Khadim yaa ngi may fàttali sama ñaari soxna yooyu ku ci mel ne soxna May Faye taalibe Serigne Khadim Mbacké sama seex boobu noonu maa ngi lay ñaanal nga yàgg lool ànd ak wér fay biram waaye duma fàtte maman Saliou mais laataa loolu rek dañuy duggaat ci biir émission ndax xam naa ne soxna sang may yóbbu aal yoo xam ne nii mënatuma maîtriser dara mais Fall bëggoon nañ xam lan mooy sa tànk ci fondation bi. waaw ñun nag suñu tànk ci fondation bi mooy dafa am benn kuréel goo xam ne dañ ko def ki ko def nag di suñu jëwriñ muy jëwriñ Ibou Laye yàlla dogal mu nekk ba Italie daal di créer lii nga xam ne mooy fondation dajale ndaw ñi ñu bëgg liggéeyal Serigne Saliou ndax Serigne Saliou ku ne xam na ni am na ñoo xam ne amoon nañ yéene liggéeyal ko waaye xamuñu nan la ñuy def ba liggéeyal ko yàlla dogal moom mu taxawal li ibi benn groupe boo xam ne ci Instagram bi la nekk ñi nga xamante ni dañoo bëgg jug ngir liggéeyal Serigne Saliou dañoo adhéré ci biir groupe boobu ñu ciy daje def lu ci mel ne ay rencontre ba ci bis bi nga xam ni tey bokk na ci bis yi nga xam ne képp ku bëgg Serigne Saliou rek bis bi bu ñëwee dina am feneen fu mu la yóbbu muy le 28 décembre muy bis bi nga xam ne sunu yaakaar ja ca la ñibbi woon aljana te ñu xam ne du ko fiy jóg
loolu moo waral ñun ñëpp suñu teewaay fii fas yéene liggéeyal Serigne Saliou donc lañ fi def nag. maa ngi santaat bu baax di am mbégte lool nag bi ma teewee fii Fall maa ngi tudd Barke Seexu Xadim aw ma sago ci jëmmam ndax dafa defar sama jëmm ji mais ñu ngeen di laajaat tuuti rek soxna si kooku di Mame Saliou moo defar jëmm yëpp waaye kooku di jëwriñ Ibou ndax li mu def dafa rëy lool ndaxte ndaw yi tey nga jàppale leen ba ñu mel benn coleen gi laxasaayu na daanaka soxna yoo doon dama daan gis ay soxna daanuñu bokk jotaay ba juboo ma ñëw fekk fii juboo loolu nu ngeen ko jàng defee ba mu ngi am. waaw xam nga ñu bokk teen rek ñooy loxo ay goj te li ma naan la gis nga uude lu mu lox ci béy bu feebar danga naan der ba la soxla amaana soxla wu der bi day liggéeyam jëwriñ Ibou Laye nag li mu am tawféex la ndax Serigne Touba bëgg koo liggéeyal taxul nga liggéeyal ko bañ koo liggéeyal teewlu ko bañ a liggéeyal lii nag nammeelu yàlla la yàlla def mu jaar ci loxoom mu fas yéene cee liggéeyal Serigne Saliou dajale ñun ñi ndaw ñi nga xamante ne dañoo jël suñu lépp jébbal ko Serigne Saliou ndax ku ne xam ne nit dajaloo jigéen xaw naa jafe lool mais li tax du metti mooy xol yëpp duñoo ànd bëgg kenn muy Serigne Saliou soxna su nekk sa morom Serigne Saliou rek ngay gis ci moom moo tax du ngeen am benn jafe-jafe yàlla dogal na nag Ibou Laye nekku fi ñëw Sénégal mi ngi Italie mais daanaka dafa mel ni mi ngi Sénégal ndax chaque jour lépp loo xamante ni lu war a dox ci fondation bi la rek dina ko yëg dinañu envoyé message bu jaree sax ku ci nekk mu jël la PV soññ la nga gën a góorgóorlu ci liggéey bi xam ne ñoo bokk benn naal muy liggéeyal Serigne Saliou rek mooy suñu objectif ñun ñëpp képp kuy ndaw rek liggéeyal Serigne Saliou nga bëgg kon bu ñu yàlla dimbalee ñu am koo xamante ne xëy na mun naa ne dafa jug ngir bëgg ñoo dimbali ngir ñu gën a liggéeyal Serigne Saliou kon kooku dañ koy cant goo xam ne nag daam na tàmbali waaye amul yem waaye di ko ñaanal nag fee mu nekk ca Italie lépp lu mu fay def rek yàlla na suñu borom teg loxo ci doole Serigne Saliou ñun ndaw ñi nag ñu wax nag képp koo xamante ne rek dangaa jug ngir liggéeyal Serigne Saliou bisimilah fondation bi moom daanaka fondation bi ñëpp la ñëpp xaj nañ ci ndax lépp ñëpp moom lu nekk nee nga ca te Serigne Saliou ndaw lu guddi la ku lamb rek daj ko ñëpp ko bëgg. jërëjëf soxna si bëgg nañ lool ñu ngi tuubaat bu baax bëgg nañ lool di la ñaanal jàmm di ko ñaanal bépp taalibe bu fi nekk waaye di ko ñaanal suñu sëriñ suñu lépp Mame Khadim Mbacke ibnu Baye Karim ne daal bàyyil ay sa tey ñun suñu demee ba mel neen gi wala ñu jub leen gi ñëpp bëgguñu rek sa jëmm jooju la waaye duñu ba fàtte kenn mooy soxna Jaara Ateex Mbacke ki ñu uuf ki ñu wan yoon bi ki ñu ne nii la soxna war a mel bàyyil ay sa yàggal lool ànd ak barke borom Tuubaa Fall jërëjëf bëgg nañ lool jërëjëf fii la rawee jazakallahu xayran yàgg yokk wér jaajëf waay comme ni ma leen ko waxee woon gisaat nañ beneen Baye Fall dañ ko fas yéene laaj nan la taxawoo fii mais laataa loolu rek dañ koy nuyandoo jëwri amana ziar nañ delloo ziar di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa sallal abada ala lisi bihi naw daa bada di santaat Serigne Touba santaat Serigne Saliou Mbacké tur bi nag mooy amana ma chargé maanaam lépp lu nekk ci wàllu organisation zone Dakar man lañ ko teg daal samay loxo pour ma ci doxal. macha allah jëwriñ Amana la moo nekk si wàllum organisation bi ñu dalal ko ci émission yoonu murit ak i jaar jaar jëwriñ Amana ñu bëggoon xam charge bu mel boobu noo koy dund. waaw santaat Serigne Touba ak Serigne Saliou rek ndax amaana ay ndaw lañ ndax mbooloo mi yaatu na bari na ci ñoo xamante ni sax ñoo la féete mag ci ay âge ñoo la féete ci gën a kawe maanaam ñoo la gën a kawe daal ci mbir mi mais amaana sëñ bi. boo nekkee ci ay mbiram moom amaana sax moom moo lay am na yoom te ne moom moo la koy baddil moom moo la ciy taxaw boo ci nekkee bu dëggoo rek moom dala ci cëraleel ay mbir daal mais loolu moom maanaam amaana mën naa ne diis na sax waaye ndimbalu sëñ bi la du suñu njàmbaarte te du dara ndimbalu sëñ bi la rek waaw sëñ bee ñuy dooleel. waaw macha allah dégg nga li mu wax yow jëwriñu Ibou Laye la nu ngeen di dundee yow moom mi nekk bitim réew tey yéen ngeen toogee ko fii mu mel ne dama ñëw fekk mu mel ne jëmmam parce que gis naa organisation beeg lépp macha allah mu taw fekk loolu. waaw alhamdulilah parce que da ngaa tudd koo xamante ni maanaam mbir mi da cee nekk taayiwul benn yoon ndax mbooloo jiitu ko metti na trop ndaw yeeg ñoo xamante ni sax amaana jëwriñu Ibou Laye am na ñoom ñoo ko féete fii mag ci ay âge. Sarman yi ñoom da leen di jël di leen teg ci yoon naan la nii ak nii lañ koy defee maa moom dañuy jokkoo ci lépp loolu ci lu jëm ci wàllu organisation dañ ciy déggoo ba di ko tëngu ba démb ba 1h du matin ñi ngi déggante sart yi nii lay demee nii ak nii yaay booy nii góor yàlla yi nii maanaam day doon charge bu diis boo xamante ni
day nekk sa kaw waaye ndimbalu sëñ bi rek mooy comme ni ma la koy waxee rek ndimbalu sëñ bi la ci loolu daal mooy tax ñun ñuy am njàmbaarte di matale yenn yi waaw. ndeysaan jërëjëf yàlla na la suñu borom teg loxo sëñ Salim mi ñu yaakaar ñu fayal ñu la dégg nañ lool tamit gis nañ macha allah mbooloo bi ni mel ak ni ngeen koy liggéeyee di leen ñaanal bu baax a baax a baax jaajëfal ñu la. waaw jërëjëf ñu ngi am kontaante ci seen teewaay fii ak interview ak yooyu waaw di amaat kontaante ci saalihaat yeeg saalihu yëpp ndax macha allah seen taxawaay rafet na lool boobu ba léegi da amaana fondation bi ba mu taxawee mën naa ne at ci at lay def mais lépp dañ koy matale sas yi du tardé ñu ngi ci mbir yi jàppal fii fu ñu dem dañuy matale lépp ñi ngi am kontaante daal tey wax mbokku taalibe yi ñu gën a jàpp ci mbir mi ndax liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou la boo ci nekkee bu dëggoo rek sëñ bi dalay teg loxo ñu leen di jaajëfal di am kontaante lool. jërëjëf kon dañuy defaat noonu rek duggaat ci biir xoolaat beneen yaay faay wala beneen baay faay. alhamdulilah min cheytaani rajim bismillah barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou delloo ziar bu baax a baax soxna Bintu. waaw soxna si ñu ñëw gis jotaay bi ni mu taaroo lool ak baay faal ak yaay faal comme ni ma ko doon waxee ñu bëggoon xam yéen nan ngeen dundee toog ay jotaay bi ñoo ngeen def ba mën a def li soxna loolu de dañ koy sante Serigne Saliou ndax du njàmbaate ndimbalu Serigne Saliou rek la ndax mooy jël xol bu nekk mu def ca lam cay def ba nga xamante ni nii amaana lii lépp tey bu rafetee nii taaroo nii moom képp la di suñu jàmbaate du yar ñu ñuy yar sax ndaxte amaana di nga juddoo ci kër sa yaay bëgg laa yaree nenn ni bëgg a def ci yow nenn ni mais Serigne Saliou bu nekkee sa biir xol booy defaru sax yow doo ko yëg dalay defal intérieurement ba tax na tey lii lépp bu amee moom la du suñu njàmbaate de ndimbalam la ndimbalu Serigne Saliou la kon dañ ko koy sante bu baax a baax. waaw ma bëggoon a laaj jëwriñ Ibou mi nga xam ne tey nawu fi yéen ñu ngi li dundee ak moom da nga xam ne ay day wax ndigal wala mu wax dara rek ñu jëfee ko te koo xam ne tey jii nekk. waaw jëwriñ Ibou laay ndeysaan boo gisee lii lépp sax ndeysaan mën nañ ni moom la ndaxte tegale bu jubee rek ca ndab ba ca suuf la ndab ba ca suuf a normal moo tax ya ca topp yëpp dañuy ñëw tegu ca kawam jëwriñ Ibou laay day borom pastif lool sori nañu nag Serigne Saliou gisatuñ te teew ñu ngi koy dund di ko bëggee gisatuñ ko ci zahir teew ñu ngi koy dund di ko bëggee Serigne jëwriñ Ibou laay sori nañu waaye mi ngi mel ni mi ngi fi à chaque fois ndax du jug ci di wax ak ñun du jug ci duñu delloo si damay toog sax ma ne ko yow jëriñ est-ce que sa liggéey yaa ngi koy def normal moom sa à chaque moment mi ngi ci biir groupe bi ngay wax ak mbokku taalibe yi day dagg ay yitteem léeg-léeg mu jaral ko muy ñëw ci programme yi uniquement ndax fondation bi kon amaana coono bi mu ciy daj ak li mu ci sonn yëpp loolu ko mbooloo mi di fayee nii. waaw jërëjëf macha allah kon dañ koy ñaanal moom jëwriñ Ibou laay suñu borom bàyyi ko fi ba lépp nga xam ne am na ko mbébét ci yoonu ku tedd ci mu eggali ko ak sagom waaye xanaa rek balaa ngay tàggoo looy wax soxna yi nga xam ne ñu ngi bëgg a dugg te xamuñu lu ñuy def. ndeysaan waaw balaa may wax ci côté boobu sax damay waxtaan ci suñu jëwriñ soxna Fatima ndaw la waaye day ndaw lu bëgg Serigne Saliou am jom lool moom it yaatu dënn lool. moom it yàlla na yàlla yàggal taxawaayam mu yàgg fi lool soxna Fatima jëwriñu soxna yi waaw sama mbokk soxna yi nag li ma leen di wax moo di ñëw leen képp kuy bëgg Serigne Saliou ku maanaam boo am yëg-yëg gi sax ñëwal ngir jëmmi Serigne Touba nga ñëw xool kan mooy Serigne Saliou ñëw liggéeyal Serigne Saliou ndax moo fi des Serigne Saliou nee na rus naa jamononteeg ndaw muy waxu ndaw sax du waxu aadama muy faatu di dem safara kon kooku ñun ubbil nañu ay loxoom kooku ñun bëgg nañoo dimbali ñun ñoo ci des yaakaar naa ni néew leen ñu liggéeyal Serigne Saliou te xam ni moo fi ne moo fi des ñun daal dañ naan jërëjëfati Serigne Saliou di wax sama mbokk soxna yi nag lii yombut lu mel ni 28 décembre jàpp 31 décembre ñu dajaloo fii toog di kennal Serigne Saliou kon loolu ab cant la kon ñun saalihaat yi dañoo war di cant di dund Serigne Saliou ndax daf ñoo defal lu ñu joom dama ciy sànni kàddu rek ne la ku tedd ki moom bu la tegee loxo rek bay boo nga sant ko lool te xam ne tey jii bu ko neexoon ñu mel ne ñeen te ñooñu sax gënuñu ñu ne amaana waaye sëñ bee ñu tànnal boppam loolu kon ak cant la ñu sant rek te fas yéene duggaat ci biir wanaat leen leneen soxna muy Nana Saliou secrétaire général fondation Sopp Serigne Saliou dañ koy nuyandoo soxna si ziar na. waaw delloo ziar bu baax a baax. noo def bàyyi yaa ngi am tawfeex. waaw ñu ngi sant sëñ Touba bu baax a baax. dalal naa la ci émission yoonu murit ak i jaar-jaaram ñu fas yéene ma bëggoon a xam rek loo ñuy leeral ci maanaam nooy dundee ak waa fondation bi. waaw waa fondation bi moom amuñ morom amuñ maas dëgg fa yàlla fii tawfeex la ab cant la ñu bokk fi
parce que saa yoo fi nekkee ndeysaan ay mag la fii am ay papa ay sëriñ ay rakk ay àndandoo ñu baax ñoo xamante ne saa yoo soxlaa di ngeen gis ñoo xamante ne ngeen teg si yoon bu baax waaw daanaka bu ñuy dugg fondation lu bëri amoon na bu négatif si ñun mais grâce à eux waaw ñooy tax ñu gën a góorgóorlu di gën a am pas-pas si liggéey bi. macha allah dégg ngeen kàddu yi mu seetlee moo xoolee seen jëmm yi rek xam nga ne ku tedd ki doom nga ciy seen waaye nooy dundee ak sëñ Ibulaay mi nga xam ne tey jii mi ngi bay seen yéen ngeen toog fii moom mi nga xam ne moo def fondation bi lan moo leen poussé ba ngeen dugg ci. ndeysaan jëw Ibulaay sama doom jooju kooku kenn du wax ci moom waaw kenn mënu wax ci moom ak Cheikhul Khadim dafa gën dafa baax surtout man daf maa teg fa sori ba ma xam ko bàkki Cheikhul Khadim nekkul ne damaa nekk télé wala dara moo tax may wax waaye Ibulaay yàlla moo ñu ko jagleel dafa gën waaw ma ñuy teg si yoon bu baax waaw lu bëri dina ko si man bàkki sëñ Fall lu bëri dina ko si Nana Saliou waaw di ko sant parce que bàyyiwuñu ginnaaw ñun ay rakkam ñun ay àndandoom bàyyi ñu ginnaaw ñu ngi koy sant nag bu baax a baax di ko gërëm suñu jëriñ boobu waaw mi extérieur mais dara ëpp ko fii parce que toujours mi ngi xam si wuñ nekk waaw mu ngi teg si yoon bu baax waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. waaw jërëjëf kontaan nañ waa suma yoonu murid ak jaar-jaar ñoo leen fekk si woon pour ànd ak yéen ci seen bés bu sell bi ndax bésum sëñ Saliou la te ñun ñëpp amuñu ko dul moom ndax dañoo bokk ñu mënul weccoo xanaa rek ñu xam ne ñu wax la rek kontaan nañ bu beneen yoon incha allah dinañ gën a yaatal ndax waxtu bee ñu xoj. incha allah jërëjëf merci maa ngi remercier ñëpp waaw di commencé si jëw Ibulaay ñun ñëpp jëriñ ñi zone yëpp Dakar ba zone Pire bi nga xamante ne moo mujjee tabbi ak zone Mali ngeen di ziar bu baax a baax di ngeen wax gën a takku rek gën a liggéey ndax lii mooy liggéey bi lii képp la instant raw nañ suñu maas waaw raw nañ suñu maas parce que xëy na ñun lu ñuy def ñoom defuñ ko walaay xasim lu ñuy def defuñ ko tey tolluwaay bokkul tamit mais lépp ak sëñ Saliou jërëjëf ci sëñ Saliou. jërëjëf Fall yow mi ko wax yàggal woon nag beneen soxnaa ngi fii Nabou Saliou day neex a présenté soxna Nabou ziar nañ la. delloo ziar soxna si. daf ba am nga taw feex. maa ngi sant bu wér alhamdulilah. boo dundee mbégte borom bés bi. macha allah mbégte bi ñu ngi ko yëg bu baax a baax macha allah donte tiis la sax mais instant yi ñu ngi yëg mbégte bu baax a baax. moom li boo koy xalaat da ngay fàtte sax ci naqar nga nekkoon ndax ni muy def suñu ruu yi moom donc kenn mënoo ko wax sax doomu aadama moo koy xam waaye dañu bëggoon rek xanaa nga leeralal ñu tuuti ci maanaam wàllum soññu soxna yi. waaw bisimilah bàkki Serigne Touba jërëjëf Serigne Saliou ñoo ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu kulluxum di jël nuyoo bi ko teg suñu loxo jëriñ Ibulaay ak jëriñ Cheikh Nabichri ñu baax ji waa fondation bi yëpp kaw ba suuf comme sama mbokk yi fi jaar daanaka ñoom wax nañu ci fondation bi yëpp bi ci des muy soññe gi ndax ñun ñëpp xam nañ ni ay ndaw lañ te Serigne Saliou moo gën ci ñun gën suñuy jëmm gën suñuy ruu gën suñuy xalaat ndax kenn ku nekk ci ñun boo wéetee rek xam ne Serigne Saliou am na lu mu def ci yow danga daan nekk ci loo xamante ni tey rus nga cee nekk ndax Serigne Saliou li ma naan Serigne Saliou bu lay defar xoolut yow mu neex la xoolut yow mu naqari la par force la lay defar xoolu ci ndey xoolu ci baay du ndey ak baay mënul ci yow Serigne Saliou boo ko mën ci yow te doo ci mën dara par force la koy def ci yow bàkki Serigne Saliou bu la bëggee soppi mënoo muusa kwaane ba du la soppi donc comme ni koo ci ko waxal soxna yi koo ci waxal mënu la Serigne Saliou daanaka ñëpp seen tur yi Serigne Saliou lañ koy dàkkantalee léegi nag man mënuma concevoir yow tey man rus naa fi ma romb ni Nabou Saliou ba pare gis ma ci yeneen anim ma mel ne neneen ñoo xamante ni tey bu fi Serigne Saliou nekkoon du ko neex turam bi ni mu diisee nga boole kook sa tur ba pare def naka su dul noonu neexul. dama lay dog foofu ndax danga naan Serigne Saliou bu fi nekkoon jëmm ji moom mi ngi fi bi de sëñ bi mu ngi fi ba léegi sëñ bi mi ngi fi du ma musa nangu mu dem kay Serigne Saliou mi ngi fi maa ngi wax bëgg démb sama benn vidéo daanaka dafa ñibbi aljana rek mais ba tey nii mi ngi ñuy superviser li may wax bëgg démb sama vidéo bi da nga koy yëg da nga koy sentir tey la ñu gën a defar Serigne Saliou tey la ñu gën a booleeg suñu borom tey la ñu gën a def ay dëgg taalibe tey la ñu gën a teg ci yoon bu jub maanaam Serigne Saliou nekkul loo xam ne da nga koy dégg mbaa nga koy gis mbaa nga bëgg bokk ci Serigne Saliou déedéet Serigne Saliou moo lay boole ci moom nga koy yëg par force da nga koy yëg looy yëg la looy dund loo xamante ni da nga koy xam ne Serigne Saliou mi ngi ma jege nii Serigne Saliou daf maa jege nii nga koy yëg ngay mën a def yenn yi ngay def Serigne Saliou bu la jegewul ni ñu nekkee ni doo ko nekkee de ni ngay doxee ci mbedd mi ñu naan la kañ nga changé kañ nga mel ni ci Serigne Saliou ñoom dañoo xamul ñoom ñu la koy wax yéen mais yéen mi yëg Serigne Saliou yow rek yaa mën a soppeeku. Fall daa mel ni su ma doon ubbi sama histoire maag sëñ bi daa mel ni fii la ñuy fanaan waaye boobaa day mel ne damaa ñaax xel dama leen di bàyyi yéen ñu moom bés bi rek di leen wax nag fi ngeen nekk nii li ngeen tànk bi ngeen teg bu leen fi mës a jóg nekk leen ci rek dina gën a neex te day gën a yaatu
looy baaxee balaa ñuy def parce que dañoo bëgg xool yeneen Baye Fall. waaw xanaa di santaat di leen santaat yéen ñi nga xamante ni ngeen bàyyi seen yitte yëpp ni ñu bàyyi suñu yitte ñëw tey ci bis bi comme ni ko suñu jëriñ sante woon tamit maa ngi tuub ne woon waa fondation bi xaw a la liiwal ci ñoom comme ça ñu gën a am Pastef ci fondation bi ndax yombul ay plus de ay 1000 personnes nga dajale leen yombul nga defar leen mais Serigne Saliou moom tamit dooleel na ko moom Ibou Laye ba tey lu mu wax waa fondation bi ñu def ko maanaam Pastef bi ñu am nañ ko gën a yokk nañ ko gën a dooleel ndax lii yombul. ni ma la ko waxee woon ba tey ñu ngi ak beneen soxna Mami Saliou ziar nañ la. dolli ziar bu baax soxna si mbay am jàmm. ñu bëgg xam lan mooy say tànk ci fondation bi. macha allah fondation bi samay tànk mooy rek comme ñëpp rek ñëw liggéeyal Sëñ Saliou à travers si suñuy addiya mais lépp jaarale ko ci Sëñ Cheikh Mbacke Saliou ñëpp xam ko mu nekk xalifa Sëñ Saliou tey fii loolu lañ fi nekk daal comme ñëpp rek. waaw macha allah kon moom dégg ngeen li mu wax kon soxna si mënoon nañu xam tuuti rek yow tey jii soxna yi nga xam ne duggaguñu ci fondation bi wala soxna yi nga xam ne ñu ngi si yeneen yoo xam ne mooy tey jii buñ ko gisoon ñun suñuy morom soxna day am lu ñu métti yow ñooñu loo leen di ñaax. macha allah fondation bi nag moom alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax muy man di sama morom macha allah biñ ci tàbbee ba tey yokkute lañ ci gis ndax benn ki tax ñu taxaw fii tey muy Sëñ Saliou dimbali nañu ñaax. soo xoolee jotaay bi suñu gannaaw nga xam ni soxna yi dal nañu yaru nañu waaye macha allah yiw nañu ndax fondation bi tax na soxna yu bëri fii tey soppi nañ seen coli macha allah di sol lu yiw d'ailleurs même biñ demee ci sëñ Cheikh di ko ziar bi passé dafa ne macha allah seen colin ci gémmiñam la ko génnee seen colin macha allah neex na ma yiw na nii rek la sagam doomu Sëñ Saliou nag leeru Sëñ Saliou moo taxaw waxee noonu kon nañ naan macha allah ci kaw ca kanam fondation bi muur na ay soxna yu bari duñ fi jeex duñ fi xaaj dañ leen di muur te boobu ba tey macha allah sant yàlla d'ailleurs sax ci kanam nii war nañ fi muur ñaari soxna ci kanam nii rek am na ñaari soxna yoo xam ne war nañ leen muur ndax loolu la ñu bëgg ndax gis nañ ni yiw mooy mbirum Sëñ Saliou waaye yiw mooy tegu ci yoon waaye yiw mooy tegu ci yoon siraatal mustaqim kon mën nañ ni fondation mi ngi ñuy yar gi Sëñ Saliou daan wax ndax Sëñ Saliou nee na boo bëggee yar nit doo ko dóor doo ko saaga doo ko xas doo ko gëtal da nga koy teg sa wet di def lu baax di ko jëf kon mën nañ ni ñenn ñi nga xam ni tegu nañ ci yoon ñi ngi dimbali ñeneen ñi nga xam ni xawoon nañu juum waaye xawoon nañu teggi ko ci yoon ndax kenn mënul kenn gënul fu ñu dimbali rek a am kon ñi dimbali buñ nekkee ci wetu ñi nga xam ne wàcc nañu yoon ala kulli aali yàgg-yàgg dañuy tegu ci yoon te Sëñ Saliou loolu lay def day jël ki nga xam ni xaw na tane moroomam mu teg ko ci wetam kooku mën a dimbali ka ca des moo tax ñii tey ñii macha allah koo ci gis da nga naan benn bopp lañ te lépp benn bopp lañ benn jëmm lañ waaye suñu bopp bépp mooy Sëñ Saliou Mbaye macha allah. jërëjëf kàddu yi leer na lool kon ñu bàyyi ci xel te xam ne li ñu wax seetlu na lool mais rawatina tey am na suñu ñaari soxna yoo xam ne dañoo fas yéene ñëw laxasaayu nañ waaye dañoo war a muur waaye loo xam ne incha allah dootul de yàlla na suñu borom defal jàmm jërëjëf. soxna si bëgg nañ jërëjëf waay kontaan nañ si yéen macha allah ndax bàyyi ngeen seen yitte yëpp ñëw dal ak ñun yow moom xam nañ la ci nga bokk macha allah xam nga fondation bi li fi nekk yëpp kon dara ëmp la si kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen tam seen déplacement bëgg nañ si lool ndax lii rek la ñu ngi woon ñëpp nag ñu ngi waajal sax 3 avril incha allah fële ca Louga def ko rencontre générale internationale ñu nekk Europe ñu nekk Côte d'Ivoire ñu nekk Afrique bépp ak ñu nekk fépp macha allah ci monde bi teew ñu def suñu rencontre générale incha allah rabbi ñu ngi ciy woon ñëpp képp ku bëgg a adhéré aussi ñu ngi lay déglu saa su nekk ñun ubbil nañu suñu bunt ñëpp ndax ki waral lii dafa tëddee woon njaaxaanaay di moom ñëpp uuf ñëpp kon amul ku ñu bàyyi képp ku bëgg a tàbbi rek pare nañ di la xaar jërë ngeen jëf. kon incha allah le 3 ñun ñëpp ñu àndandoo ko waa Souriane TV yoonu murit ak jaar-jaaram day dem fépp pour fësal yoonu liggéey borom Touba bi jërëjëf soxna si dégg nañ lool. ñoo leen gën a kontaan jërëjëf. benn Baye Fall boo xam ne yitte woon nañ ko lool mooy nga xam ne ñoo waral yor wàllum xitma gi fii ci Massalikul Jinaan dañ koy nuyoo lool jërë ñu ngi lay ziar. ñu ngi doon di ziar salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak yéen waa fédération soppee Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou ñu ngi leen di ziar bu wér-wér te di leen tadagal ne ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay dalal si suñu émission yoonu murit ak jaar-jaaram ànd ak waa Souriane TV ñu dégg ñu xooloon ni si kii bi daayiratul xitma nan ngeen di dundee loolu. Nooru daara ni xitmatul Masaalikul Jinaan fii yàlla dafa dogal Cheikh Sidi Muxtar moo ñu ko tuddee moo ñu tuddee Nooru daara ni
lu ëpp nag ñun fii mooy suñu siège fii ngeen nekk nii tey ñëw fii di fi defal bisub Serigne Saliou moom lañ tudde ñun pencum Serigne Saliou yàlla mi tëlewul dara hasard dafa amul ngeen ñëw rek defe ko ndax fii ñu toog nii saa su jot danañ fi jàngal Serigne Saliou benn nuuru daarin ndax hasard dafa amul ki Serigne Saliou njëkk a wàcc muy ab dongam ñu naan ko Baye Maguette Fall bi ñu ko wàccee Ndakaaru la ko yabal bi mu ko yabalee fii la daan ñëw di jàng benn nuuru daarin ak fanweeri isib alquran penc bi ñu nekk nii tey ngeen nekk ni Serigne Saliou ñëw na fi ak tànkam julli fi génn waxtaan wi xam naa ne da du gudd nag ma nekk ay yite wax dañ koy tënk rek ndax li nga barkeeloo sax taw fexe na loolu ndax xam naa ne suñu jàppee ci sëñ Saliou rek fii la ñuy fanaan. xanaa sant yàlla rek di leen ñaanal ngeen yàgg koo def ci barkeb Serigne Saliou ngeen yàgg koo def ci barkeb Serigne Saliou te xam ni fii moom na ngeen jàpp ni seenu alal la te nit tamit moom fépp alalam nekk rek xelam dafay nekk yàlla yàlla doole suturaal kattan ñu wér ñu wërsëgal ci barkeb Serigne Saliou. allahumma amiin jërëjëf sëñ bi bég nañ dama leen ko waxee woon rek ñu ngi waat ak fii beneen soxna Maam Diarra ziar nañ la. dellu ziar bu baax a baax a baax. loo def ba yaa ngi am taw. sant Serigne Saliou bu wér. ak sa dalal naa la sama émission yoonu murit ak i jaar-jaaram ñu fekk la Massalikul Jinaan ci bés bu Maam Saliou bi ñu xooloon loolu moo fi sa tànk. waaw tey nag dañ ne bisub Serigne Saliou bisub xasida kon ñun mënuñu lu dul di ñëw fii ci bisub xasida bi daal bokk ci fondation Sopp Serigne Saliou bi yàggut lool waaye gis nañ ci tawféex ndaxte yombul dajale ay jigéen ay ndaw di liggéeyal Serigne Saliou ngir lii dem ci ndongay kon lool boo ci nekkee jàppal ne Serigne Saliou dimbali na la. macha allah loolu léegi ngeen ko kàddu yi murite na lool kon kenn ñoru leen ku dul Maam Saliou borom jàmm ak jamono soxna Jaara lañ fi dajaloon waaye daa mel ni yoon bi heure bi dañuy xat. jërëjëf waay. anta rabbi wa kunta li bi midadi laka suri li jannatin bi midadi